A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sakirna kullu ma nasina wa hallimna kullu ma jahilna fayakun. ñëw si ñaareelu darsu si ruul adab si Laxdari. ñi nga xam ne ñi ngi yemoon si watan si basiratun mooy faar gisu xol. ñu war a dalee si way jiibu dana war ali si mukallaf bi hifzul saani mu wattu làmmiñam minal xabbi minal fasaa i si wax ju bon. làmmiñ moom wax lay def, kon su koy wattu da koy wattu si muy wax ju bon. bu mu ko booyal rekk muy wax joo xam ne waxi neen la. su koy wattu daal na ko wattuloo wax ju bon. wal munkari ak loo xam ne dañ koo sib. wa kalaamal xabbi ak wax ju wal fasaay wax ju ñaaw la. wal munkari ak wax juñ sib. wa kalaamal xabbi ak wax ju bon. wax joo xam ne soo ko waxee rekk làmmiñ dat gémmiñ moom loolu mooy wax ji nga xam ne mooy wax ju bon. kon nit ki làmmiñam wi da ko war a sàmm si muy wax ju rafet fu mu toll. te it da ka war a sàmm ba bu mu wax ju bon ak wax ju ñaaw. wa ay maani tàllaaqi ak ngëñ ci fase, loolu tamit làmmiñu koy def te wax ju bon la. ne maa ngi gëñ ne soo ma defalu nangam dinaa la fase ba dana tàbbi gannaaw boo xamee ne lang doon dabaan noonu defut ko. soo ma mayu ndox danaa la fase, nga gëñ ko, boo ko yónnee ndox bu la mayul rekk fase ga tàbbi. walla nga gëñ ne soo ma defalu nangam dinaa la fase, ba pare yàlla def loolu nga wax defut ko, fase ba daal di tàbbi. kon ay maanu tàllaaqi loolu tamit ci wax yu bon yi la bokk. ndax boo gisee mu indi ko ci li nga xam ne lay tere, da koy tere dala bëgg nga bàyyi ko. kon wa ay maani tàllaaqi ngañ ci fase. wante haari muslimi ak gëdd jullit kenn du ko gëdd. kon li yàlla waxoon ne na ngeen wax ju dal mu ngi ñëw. gëddu daal mooy wax joo xam ne wax ji doole la. su génnee rekk nit ki mën naa bañ a def sax la nga ko doon sant, walla xolam daal di jóg. te xol bu jógee rek musiba am. loolu moo tax yàlla di ko tere jullit yi pour buñ di gëdduwaate. kon gëddu tamit ñu ngi koy wattali ko muslim bi bu mu gëddu muslim, bu mu gëddu jullit. wa ihanati ak doxadal ko. wasa bii ak ŋàññ ko. wa taxwi fii ak ragalloo ko. bul gëddu jullit, bul ŋàññ jullit, bul ragalloo jullit. mooy lan? bul ko ragalloo min xayri xaqin si lu dul xaq, si lu dul dëgg sariya say kajug sariya. soo koy ragalloo nanga ko ragalloo loo xam ne sariya da koo tere. waaye nag bul ko ragalloo li nga xam ne moom la sariya digle, muy julli, xoor, génne asaka, dem Màkka ak jëf lu ju baax ak saraxe. nga gis ko muy saraxe nga naan ko bul saraxe ndax saraxe soo ko defee nangam dana la dal, nga koy ragalloo si loolu tamit dafa haram. sooy ragalloo nit ki nanga ko ragalloo si li sariyaatu tere, waaye soo koy tere tamit nanga ko tere li nga xam ne moom la sariyaatu tere. waaye nga koy ragalloo loo xam ne xàq sariya la, lu mel ni julli, xoor, génne asaka, dem Màkka, loolu moom dañ koo tere. way jiibu dana war alay si mukallaf hifsu basiri yi mu wattu gisam, mooy xool, min nasrin si xool ilal xaraami jëm ci lu xaraam. bët bi tamit bàkkaaram mooy xool lu xaraam. ñu ngi lay moytandikuloo nga koy xool loo xam ne dañ koo tere. lépp lu xaraam, lu mel ni xawara, lu mel ni yeneen image yi nga xam ne dañoo sib koo xool, tamit bul fexe ba bët bi xool ko, ndax loolu mooy bàkkaaram bës gis la, bàkkaaram nopp dégg la, bàkkaaram làmmiñ wax la. kon ñu ngi naa moytandikuloo booy xool ci bët bi nanga ci xool lu rafet.
kon bul si xoolate loo xam ne dañ ko tere. wala yahilu daganut ba tayit si mukallaf bi wala yahilu daganut loo si mukallaf bi an yunsaro muy xool ilaa muslimin jëm si jullit bi nasaratin si xoolin boo xam ne tu aussi da koy lor. kon xool bu bon xam na nit ki mën koo xool boo xam ne mën na see loroo, maanaam xoolu jalaal xool bu bon dañ koy tere nga xool ko jullit boo koy xool nañ ko xool bët boo xam ne bët bii da koy musal, waaye bul ko xool bët boo xam ne bët bi da koy lor. illaa an yëkkoona lu dul dafa nekk kay faasiqan di kàccoor koo xam ne bandi la day def jëf ju ñaaw, day agressé nit ñi, day sàcc, kook fay jiib dana war sax jiraanoo ak tong ko. gannaaw boo ko xoolee sa xool bu bon ba may nañ la nga tong ko, mooy nanga ko bero. fu may toog bul fa toog, lu may naan bul ko naan, lu may wax bul ko wax, tong ko daal comme ni pompiteer bu nëb ni ñu koy génnee ci saako, nanga ko def noonu ngir mu bàyyi jëf ju bon jam ne. ndax nit ki soo ko tongee rek mu gis ne lam nekk wér na ci rek yàlla dana def mu gindeeku ci. waaye nag suy def lu bon nga bëgg a topp ndoor la bon la may def nga koy def, loolu day tax mu continuer, day foog ne lam nekk lu baax la. waaye soo ko tongoo mu nekk ci moom kese, yàlla dana def mu gindeeku. way jib dana war xale si mukallaf xifsu jamee jawaari yi, mu wattu mbooleem jawaaru mooy cër, ma astatan nda kem kàttanam. kon jawaaru bu ñu ko waxee mooy cër yi nga xam ne day bàkkaar, lu mel ni moom la tànk, loxo, nopp, sikkiñ, bakkan ba gémmiñ, wolof da koy woy tànk la, loxo, nopp, sikkiñ, bakkan ak bët, gémmiñ ak péy. yooyu mooy cër yi nga xam ne day bàkkaaru, muy nanga mooy tundoo ko cër yooyu ba buñ def bàkkaar. na nga def sa kéemtalaay kàttan, ndax mënoo wax ba maanaam duñ bàkkaar, waaye na nga def sa kéemtalaay kàttan ba buñ def bàkkaar. wa ani jiibu kon cër yooyu moom lañ togg jëf. loxo tere nañ ko bu mu jël lu moomu, bët tere nañ ko bu mu xool lu xaraam, nopp tere nañ ko bu mu dégg lu xaraam, làmmiñ tere nañ ko bu mu wax lu bon, tànk tere nañ ko bu mu dem fu bon, bopp tere nañ ko bu mu xenu loo xam ne loxo da koo jël te moomu ko. kon ñii yëpp buñ ci def rek dana layoo borom bi, ndax wax nañ ne yowmal xiyaam làmmiñ day ne noppi, cër yi ñooy wax. cër nag buy wax borom mënatu ci dara. cër nag buy wax lam def rek lay wax, bu sàccee lam sàccoon lay wax. waaw kon nanga ko moytu sa jëmee jawaar yi, nanga ko moytu, nanga ko sàmm ci sa kémtulaay kàttan. waa ani jiibu ba tey dana war, wala waa ani hiba booy bëgg li laay na nga bëgg te yàlla tax. booy bëgg na nga bëgg te yàlla tax. waaw waaye bëgg nit ki ngir leneen, soo ko defee loolu bu demee rek nga bañ ko. boo ko bëggee ngir xalal, bu xalal ji demee nga bañ ko. soo ko bëggee ngir xam-xam, bu xam-xam ba demee nga bañ ko. soo ko bëggee ngir leneen, loolu bu demee rek nga bañ ko. waaye soo ko bëggee te yàlla tax, yàlla moom du jeex. waaye këda booy bañ loo ngir yàlla, boo bañ nit ki tamit na nga ko bañ te yàlla tax. mooy lan? nit ki boo koy bañ te yàlla tax moom day fekk moom li may toggoo du lu yàlla bëgg. kon soo ko bañee la lu jukko ji rek lañ moom nga bañ. bu dee nit la koo xam ne duy julli, soo ko bañee jëf ju bon jamay def moom nga bañ, kooku tamit loolu day weeral nekk danga koo bañ kon te yàlla tax, ndax dangaa bëgg mu topp yàlla def jëf ju baax. kooku tamit soo ko bañee yàlla moo tax. wayar daa booy gërëm na nga ko gërëm lu woo te yàlla tax. nit ki bu defee dara tamit boo koy gërëm na gërëm nga ngërmande gi na ko yàlla lal. waaye dañ laa korom neexal la ci suuf xaalis ngay jóg di gërëm, génnal gërëm ma. suuru xew bu paasee génnal gërëm ma, fay la ay xaalis ci suuf nga jóg di sant, loolu moom gërëm moo te yàlla tax. wa yaqda ba booy mer loo te yàlla na nga mer te yàlla tax. booy mer na nga mer te yàlla tax. waaw waaye mer koo xam ne defu dara, yow daal ki ngay mere daal si ndigalu yàlla yi la nekk ak tere yàlla yi di ko ba nga koy mere, kon yow meroo ko te yàlla tax. waaye booy mere nit na nga ko mere te yàlla rek tax. waaye amooru booy digle bil ma'ruf fi si lu baax. booy digle na nga digle lu baax. waaye naa booy tere ani mun kër yi na nga tere luñ sib. booy tere luñ tere. booy digle luñ digle. waaw julli baaxut, waxal ne julli baaxut. julli baax na, waxal ne julli baax na. bu dee dangay tere si wàllu jaamu yàlla yi, kon yow dangay tere li nga xam ne dañ ko digle. bu dee dangay digle si wàllu jaamu yàlla yi, kon yow dangay digle lu baax.
kon sooy tere daal na nga tere lu baax na nga tere lu bon waaye booy digle it na nga digle lu baax. kon wayanaa ni munkari mooy luñ sib booy tereel tux, tereel njaalo, tereel fen, tereel sàcc, tereel jëw, yooyu noonu nag moom la bëgg a indil benn par benn yi nga xam ne moom boo ko teree rek société bi dox, moom la lay indil par benn. moo tax mu ne wa yaxrumu dana araam alayhi si mukallaf alkasibu fen, wal xiibatu ak jëw, wal namimatu ak rambaaj, wal kibru ak rëy-rëylu. fen baaxut, wax lu du dëgg la, wax dëgg ngay digle nga tere fen. wal xiibatu jëw baaxut, lépp loo ñemewut a wax nit ki bu taxawee soo ko waxee si fàddu jëw nga ko, kooku tamit baaxut. kon booy digleel tere jëw, tereel jëw, booy digle nga digle ñàkk bul jëw. wana mi matu rambaaj baaxut, jaxase ay nit ñoo xam ne dañoo àndoon te yàlla tax nga jaxase leen, loolu tamit booy tere na nga tere loolu baaxut. wal kibru rëy-rëylu, di wane sa bopp foo toll, buñ la tudd sax nga mer, kooku dafa rëy, kooku tamit booy tere na nga tere loolu ndax daa xaraam. wal xot bu xéem jëf wari yaaw a ngistal, loo def ne maa def lii, loo def ne maa fi def lii. Omar ibnu Xataab de ba may def sukuraat di caalit naan doy bu ma dajeek borom bi, saaba yi ne ko yow li nga fi def, yow yore nga xilaaf ak yonent bi rafetal ko, yonent bi génn àdduna gërëm la, mu ni ko de kasaara yow loolu nga may taggee ak nguur nga may taggee, mu ni yellante woon ne bu mu si am benn bàkkaar, bu mu si am benn tiyaaba. waaw ba wax ne sax ne xeetam buñ ci fal kenn. kon xéemul jëfam, bu xéemoon jëfam du nekk foofu di ragal, kon yéem jëf daa xaraam. wari yaaw ngistal baaxut, lépp loo bu nit ñi teewee nga julli te yow yaay naafeq bi, bu nit ñi teewee nga xoor te yaay naafeq bi, loolu ngistal la. wasumaatu ak ndéggatal, déglu xibaar xamoo nu mu demee, dégg ñee tudd sa tur rek nga jog dangeen ma doon jëw si gannaaw sa kër yi, kooku tamit ndéggatal la. dangaa déglu wala nga dégg turu jàmm rek jog yéen doo jëw diw sàngam, kooku tamit ndéggatal la, daa xaraam. loolu tamit lu xaraam a ngi noonu, ndéggatal xamoo sax nu mu demee, xamoo sax mën naa am sax kooku teraanga lañ koy defal, nga jóg rek tasaare ko ne diw sàngam paraparo gaa yi ñu ngi ñëw si yow, diw sàngam la te xamoo nu mu demee. wala hasadu ak xañaan, wal buxdu ak nay. xañaan moom baaxul, day lakk jëf, yonent bi nee day lakk jëf comme ni safara di lakkee matt. xañaan sax baaxul, xañaan ku ko def du tal dara lu du nekk si tànki nit ñi rek di faar, waaw kuy dem ngay galgal di wax si moom lu bon, loolu mooy xañaan. wal buxdu nay mooy koo xam ne moom mën naa dee sax te du génne daalam ji faju wala mu lekk, kooku dafa nay. yonent bi nee na laa yadxulu jannata man xaala fi misqaala sartin minal qalbi al kibru wal baxiilatu. ñaar ñii kenn du si dugg aljana ku si nekk si xolam bi maanaam sa lu toll si pepp sara si nay wala rëy du dugg aljana. kon waruñu yettul faddali ak xool bëtu ngëneel ala xayri yi jëm ci keneen. defal nangam nga ne kii bu ko deful du ko def, di xool bëtu ngëneel, loolu tamit lu xaraam la. ba tey mu xaraamal nañ ko si mukallaf bi, xool bëtu ngëneel jëm ci keneen. wal xam su ak piisu wala xam su ak regeju. piisu tax si mbedd bi ku la romb nga piis ko, piis dafa xaraam, regeju dafa xaraam. regeju nag mooy waxee bët, waaw. wal xabasu ak fo yëpp fii lañ duggee nag, fo ba nag lu mu mën a dox ba wee pelee fox rek dafa xaraam. wa suxriyatu ak reetaan, comédien reetaan di reetaan loolu nit ñi rek, loolu tamit suxriyatu ak ree ak sori ak soxor dafa xaraam. wa zina njaalo ñëw na mu ngi nii dafa xaraam. wa nasaru ak xool njaalo sax boo ko defee te nga am jabar dañ la war a rey, boo amul jabar ñi teew la téeméeri yar, loolu mooy bàkkaar bi lay wàcc. wa nasaru ak xool illaa ajnabiyati jëm si jàmbur bu jigéen, wa talla sasu ak bànneexu bi kàllaamee sa wax ja. xool jàmbur di bànneexu ci moom, wala mu nëyoo la nga bànneexu sa kàddu ya, wala mu wax ak yow nga bànneexu sa, loolu yëpp dafa xaraam. yii yëpp nag mu ngi am ci société bi. wa akulu amwaali naasi ak lekk xalalu nit bi xayri tiibi nafsin si sa teeg bakkan, waxuma nag ñiy woote di dóor, loolu moo gën a bon. lekk xalalu nit ngir sa bànneexu bakkan,
oo nit ci wàllu wépp lu mën a dox nax ko fa fexeel jël xalalam lekk ko wala nga ko def loo nag nit ñi bañ war a teggi nga këpp kees ga daw dem defar say passeport dem Europe muy loo lekk xalalu nit ñi la loolu tamit lu xaraama ngi noonu kon wa akalu ak lekk bi safaati ak si ràmb aw bi diini wala ngay diine dindil waaw soo ma defalu nangam duma la génnee si kaso gi nga ne nii mën naa la see génnee wala nga lekk ràmb koo xam ne yow war nga koo mën a jàppale nga laaj ko xaalis boo xam ne yàlla xam ne ne amul ko su la ko joxee sax su demee dund dangay jafe mu jox la ko nga defal ko la nga ko bëgg a defal loolu lekk ràmb la da safaatu buñ ko waxee mooy ràmb koo xam ne danga ko mënoon a jàppale yoo ko nga laaj ko xaalis wala ngay diini lu dem naan daayara bi de ñoo soxla nangam ak nangam ñu jox la ay millions nga ñëw lekk ko defal ko ci daayara bi wala nga dem si jàkka yi naan jàkka yi murid dañ koy ñaanal jàkka yi tijaan dañ koy tabax waaw maa yore bopp ba maa ne sa bopp ba ñu jox la ay millions nga ñëw tëdd si ba tey loolu waaw dafa xaraam kon li nga xam ne moom mooy xaraam yëpp indi na la ko si dërs bi yi nga xam ne moom mooy raxasul xataaya yu nekk ci bopp ba moom la la indil si dërs bi nii kon dërs bi daal ñaari paas la waa xiru daana aneem